yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. moo tax kilifa li gën ci moom mooy mu wut ñu muy diisool tey bañ a gaaw a jël ay décision diisoo nag daawee su ko def ak ab jàmbur daawee su ko def ak ku ab dépense am doyul daawee su ko def ak borom xel mu gàtt. xam ngeen ne lii fi xew daaw ci Touba xëy di tojaka dajji di làqutoo ndigal te mi ngi nii tey mujjul fenn te ñaata jàkka lañu fi toj ñaata bare bi liggéeyukaay lañu fi yàq te ñépp war a yemub àtte ak ñi ñu laalul mbir nag bu ca ñépp yemee da nga leen a war a yemale waaye yàqal ñi bàyyi ñee ak tooñ bu fés la te baatub kilifa kenn du ko xeexe. ginnaaw loolu dëkk bii di Touba mboolem ñi fi dëkk si ñenn ñi fii la ñu juddoo am ñu toxoo ci yeneen di dëkk dikk fi te lañu fa doon liggéeyee mënuñu koo liggéeye fii ci dëkk bi te fekk ñu fi ay liggéeyukaay loolu tax na ku xëy wuti foo ruur sa bopp góor ak jigéen ku ne di lijjanti loo yët sa njaboot kon néew ji doole yi ci dëkk bii te gàddaay te xalaatuñoo dellu mat nañoo dimbali wutal leen ay liggéeyukaay te bañ leen a fitnaal te ñoom itam ñu yem ci seenub liggéey te boole ci yar ak i teggiin tey sàmmonte ak orma yi war ci dëkk bi te kenn bañ koo niroole ak dëkk ba nga toxoo ba dikk fii ndax kenn ku ne la nga yaakaar ci Touba ba tax la fee dëkk si la la koy yombalal mooy nga jub tey jubal ñi nga xam ne nag dara andiwu leen fi lu dul wutum alal te moo leen fi bàyyi nañu ci yem ta maandu te bu ñu jéem a gàllankoor jaaykat yu ndaw yi ndax ku fi yor lu bari tey ba tax laa fuuy ci lu ndaw nga tàmbalee te dëkk bii li fi boroom ñaanoon boroomam ba mu nangul ko lépp luy aw yiw fii la jëm si te lépp luy lor du fi egsi ndax sëriñ bi nee na wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafhi kulli dayri teg ca ne wa sababan li fatxi xayril xaybi wa sababan li dafhi dayril aybi mu dellu ñaanaat boroomam ne ko wa ardahu ijhal arda risqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan lii mu ñaan ci dëkkam bii di Touba ngir wërsëg bari fi ak sécurité ak yërmande ak yaatal ñépp lii war naa tax ku ñu fi dénk ab cër war ngaa gaaw te farlu lu ko moy sëriñ Touba lay follil boppam ndax ñaan gi nangu na te ku ci bëgg a indi benn gàllankoor mu jëlee la fi am marché nag dafa war a yaatu te set marché yi eggul nañu leen eggale te jox ko ñi bëgg a liggéey te seeni doole bariwul te ñu bañ koo jox sëriñ su ndaw si ak commerçant yu mag yi. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.